ñu ma war a jox combat instant ma yëngal yam barke Rasulullah yow Mike sono laaj koy laaj yow instant bii nii ñu nekk leen mbër instant bi Pam Doy soxla naa ko Pam Doy soxla naa ko foo teg loolu ma teg loolu noonu ci li nekk ci man tey ak sama do ak li ma liggéey barke Rasulullah dama soxor ba yàqu mais noonu leen waajalee seen combat bi ak Jackson noonu koy waajal waaw instant boobu moom neex na waajal quoi ndax instant bi nii waaw ñun gaa ay grand frère mais jox nañ lu ñu war a jox quoi instant bi nii waaw jox nañu luñ moom carrément te ñi mën am naa ñi mën lu métti te luñ ko digtal da ci dox te loolu noonu bilaay walaay du ragal de barke Rasulullah sa am na problème de loo bëgg a wax ragal dugul kër Mbaye Fall moo ko xamuñu wax ragal du xam bàccaa daan ragal du jéggi raay mais ñoo am raay am canal déggoo ma de barke Rasulullah fi ku ragal ne ambar ok kookoy Mike moom laa doon posé question muy wax si Jackson nee na ko gars yi utal combat léegi dañuy bàyyi léegi Jackson mu def quelques prestations parce que open de presse après ñu daa ko quelques questions benn production ak DJ Sadou Online sama caméraman mu tudd Abdoulaye Anne kon neex na merci